mbokk yi on s'est beaucoup battu pour un projet te projet boobu mooy sauver le Sénégal dal leen ak jàmm mbokk yi siifur les talibé Sonko TV ci seen bi nga xam ne saa bu nekk rek yéen a ngi koy topp di fi taataane lépp loo xam ne moo di xibaar. ñu desandi ak mbirum Wally Ballago Seck moom di ab waykat boo xam ne ñëpp ràññee nañ ko lool ci réew mi di Sénégal ki nga xam ne nag moo di Adamo borom Boss Day Negri moom Adamo ñëpp ràññee nañ ko lool nag ginnaaw ay kàddu yoo xam ne yëkkati na ko jëmee ci Wally Ballago Seck ginnaaw bataaxal bi nga xam ne moo bàyyi ko ci gouvernement bi lee jamono ji nag loolee Adamo moo ko daal di fësal di wax ne rek Wally Ballago Seck jamono ji nag yoon toppewu ko dara ndax gouvernement bi daal ne génne bataaxal xamle ne kii di Wally Ballago Seck convoqué wuñ ko toppewuñ ko dara jamono ji mu nekk nag loo xam ne mbégte la ca Adamo Boss Day Negri loolee moo ko xamal Sénégal yi di wax ne axlu Faramareen seen xel na dal bonne nouvelle rek lañ leen daal di wax ndax Wally Seck mi nga xam ne jamono ji ñu ngi ko doon tudd ci wàllum 125 milliards de francs CFA bi nga xam ne jamono ji nag ñu ngi ciy topp ñu bëree bëri ñu doon ca tudd Wally Ballago Seck di wax ne ña ngi ko cay daal di topp jamono ji taxoon nag ñenn ci Sénégal yi di wax ne lu ni mel moo ko tax a dem ca réewu États-Unis loole nag mu mel ni finalement ki nga xam ne moo di Adamo génn daal di koy weddi ba mu set wecc di xam ne kii di Wally Ballago Seck ci jàmm lay nekk ba faw jamono ji nag di wax ne ma ngay waajal concert di lim sax li nga xam ne mi ngi koy am ci ay publicité ci wàllum xaalis waaye itam la muy am ca concert yi ak yu ni mel di wax ne Wally ay milliards lay daal di laal di wax ne Wally Ballago Seck ñi ko yéene lu bon jamono ji ñoom ñooñee nañ xam ne seeni mbir du baax benn yoon ndax kat Wally Ballago Seck état bi daal na koy seetal ba mu set wecci loolee Adamo moo ko daal di xamle ci benn vidéo ni ki démb mu nekk nag loo xam ne lu doy waar la moom mu daal di koy xamle ginnaaw bi nga xamee ni ñu ngi ko ciy tudd moom Wally Ballago Seck ci mbir yi nga xam ne jamono ji ñu ngi koy daal di def ay arrestation yu bëree bëri lu ni mel nag tax ñu ca doon tudd Wally Ballago Seck gisoon ko nag mu génnoon dem ca biti réew ñenn ci Sénégal yi taxawoon samp ab laaj di wax ne kii di Wally Ballago Seck moom lan moo tax rek mu daal di dem ca réew tubaab yooyee ndax dafa daal di daw état bi wala dafa daw justice loolee ab laaj la woon bu sampe waaye nag finalement mu mel ni kii di Adamo nekk ku jige Wally waaye itam nekk ab fansam bu ko bëgg lool lii bokk na ci li mu xamle ni kii démb ñu jàll wax ci keneen mu di rek Kairé 221 ak Azoura Fall mi nga xam ne jamono ji nag ñoom yoon daf leen a woolu woon ni ki bërki démb ñoom nag jamono ji mu mel démb ci guddi moo nekkoon seen mandat de dépôt ñoom ñi nag niki tey ji nag kon daal lañ leen déféré ci parquet ñoom nag mu nekk loo xam ne lu doy waar la maanaam daal ñoom tëdd nañ seen guddi gu njëkk ca prison mu di rek Azoura Fall ak Kairé 221 mu nekk nag loo xam ne jamono ji ñenn ci Sénégal yu bëri ñu ngi koy daal di mettit lu jàpp ne daal lu ni mel jamono ji injustice la wala sax lan la ñoom loolee ab laaj la boo xam ne ñenn ci Sénégal yi ñu ngi koy daal di laaj tax nag ñu jàppoon ne daal Azoura Fall mi la mu bokk ci Pastef moo waral yoon du ko woolu waaye nag finalement mu mel ni justice bi daal xoolul ma Samba xoolul ma Demba képp koo xam ne yaa ngi ci réew mi di def naka su dul noonu rek yoon daf lay woolu teg la ay daan xool li nga xam ne moo daal di war ci yow mu daal di koy def loolee mu nekk nag loo xam ne jamono ji lu doy waar la ginnaaw mu Azoura Fall ay saaga yoo xam daal na koy def jaare ko ci benn vidéo tax nag ñenn ci Sénégal yi bëri di wax ne vidéo boobu vidéo bu yàgg la jamono ji ñu koy partagé waat ngir rek jamono ji daal tax ñenn ci Sénégal yi bëri jug di wax ne ki nga xam ne moo def loolee daal maanaam derub Abdou Nguer rek la bëgg a seetal tax nag mu def lu ni mel ndax xam nañ ne duñu bàyyi Abdou Nguer mu libre ñu téye Azoura Fall wala sax duñu téye Azoura Fall bàyyi Abdou Nguer mu libre loole lañ daal di xamle desandi ci mbirum Abdou Nguer ba tey itam moom Abdou Nguer jamono ji ñi ngi xamal nag dafa daal di nekk ci li nga xam ne moo di ab grève de la faim maanaam daal bañ a lekk bañ a naan loolee nag ngir xeex ak yelleefam moom Abdou Nguer ma ngay xamle ne kaso boobee ma ngi ci ay conditions yu extraordinaire maanaam daal conditions yu baax ma ngay lekk di naan ña ngi koy nemmeeku maanaam daal jamono yam fay doog a dem waaye la tax nag mu amal grève de la faim boobee nekkul ak ñàkk jom waaye itam nekkul ak bañ a génn
loolee la ñu daal di xamle di wax ne Abdou Nguer ma ngay wax ne la tax rek mu def loolee mooy dañ koo téye te waxuñu ko la tax rek ñu daal di koy téye ca prison boobee maanaam daal joxuñu ko itam benn délai buy waral rek mu mën a génn ca prison boobee waaye itam waxuñu ko kañ lañ la daal di àtte loolee moo ko tax a amal grève de la faim waaye nag nekkul ak ragal prison wala itam ak bëgg a génn moom loolee moo ko daal di xamle lii nag ñu ngi ko jële ci Ameth Ndoye mu daal di koy xamle jamono ji di wax ne ñun duñu daw duñu yox-yoxi Abdou Nguer loolee képp moo tax nag mu amal li nga xam ne moo di ab grève de la faim waaye nag ragalul kaso bëggut a génn ñàkkul jom moom daal àqam ak yelleefam waaye itam bëgg a xam kañ lañ koy àtte ak itam ñu leeral ko wax ko rek lan lañ koy daal di toppee lii moo tax Abdou Nguer amal li nga xam ne moo di grève de la faim loolu Ameth Ndoye moo ko daal di xamle mu nekk nag loo xam ne jamono ji lu doy war la jëm ci réew mi di Sénégal jaa ngeen jëf.